jërëjëf Serigne Mbacke Fall kàddu yi rafet na matale na mu mel ni kàddu yi cant rek ak cant daal mënta weesu cant sant na ji jëwriñ yi nga xam ni ñoo taxawal liggéey bi di Serigne Khadim Ndiaye bi nga xam ni moo doon laaj tegi ak ki nga xam ni moo ko daan jébbal mooy Serigne Ibrahima Ndiaye sant na bu baax gërëm na it bu baax mu mel ni doole na ci cantam sëriñ bi nga xam ne ginnaaw ak teewam ci dëkk bi moo waral dimanche bu jot ñu daje fi wàcce fi ay kaamil lu toll ci ñeent fukki kaamil ak juróom-ñett muy taw feex joo xam ni ginnaaw bi sëriñ bi ñëwee te leen xam moom la fi am te it lu am solo la mu mel ni waa daayira Jazbul Xulóob fàgg woon nañ ak xasida goo xam ni dañ koo fas yéene boole ci ziar bi ci li ñuy jébbal sëriñ bi muy xasida Jazbul Xulóob bi nga xam ni moom lañ duppe tur daayira bi ak xasida gi nga xam ni sëriñ Touba moo ko dénkoon maam Cheikh Issa Diène muy Taysirul Asir muy xasida gi nga xam ni waa daayira bi ñoo ko fàggu boole ko ci jébbal bi mu mel ni couverture xasida gi nag bind nañ ci bayit boo xam ni ci Jazbul Xulóob la nekk mooy li jàmmi lana zahiri wa baatini bi taahiri yaa maaxiyan kabairi bi jaahi wala ma mi mu mel ni foofu Serigne Touba dañuy ñaan dañuy wax naan yàlla suñu borom yàlla na nga taaral sama biti ak sama biir te li ëpp ci doomu aadama nag du yére bi muy sol wala oto bi muy dawal wala kër yi nga xam ni moom la am waaye li ëpp ci doomu aadama mooy ak biiram muy xol bu làpp ndax ni ko suñu borom waxee rek loolu rek moo mën a jëriñ ab jaam muy ilaa man xatallaha bi xalbin salim kon si Ahmadu Bamba
lii mënu ci war a ñàkk te it am na solo lool comme ni nga ko waxee rek noonu la demee Sëñ Tuubaa moom daa yéeme ndax comme ni ko sëñ Cheikh waxee rek biraasu man baarasani biraasu man yu baarisul multaqi man baarisu man képp ku léew doog man bur yàlla ngay léew doog loolu sëñ bi ko wax waaye tamit ni nga ko waxee rek noonu la demee ci Cheikh Issa ndax dëkk bii moom dëkkub Cheikh Issa la te comme ni nga ko waxee rek ni ko malaaka yaa nga naa ko bul fàtte Cheikh Issa waaye nag Sëñ Tuubaa moom moo wax ni moom yàlla xamal na ma ni Cheikh Issa jàmbaar la loolu Sëñ Tuubaa ko wax kon sëñ Cheikh dañ lay sant bu baax ci kaddu yi waaye damay continuer rek fi nga xam moom laa nekkoon muy xasida gi nga xam ni bayit wi ñu def fii di lii jamila na zairi wa baatini bi daairi yaa maahiyan kabairi bi jaahi wala mami foofu sëriñ bi dafay sàkku di ñaan te suñu borom defal na ko sax nag ba pare mu laabalal ko bidirum laabalal ko it biiram te loolu it day feeñ ci jotaay bii waaye dañ ciy gën a soññee rek ñu gën cee góorgóorlu ndax comme li ma ko waxee woon léegi rek mbubb yi rafet yi baax na waaye solo si bëriwul oto yi rafet yi loolu taxul woon sëriñ bi wax waaye li ko gën a yitteel mooy laabu biir gi muy xol bu sell ñu gën cee góorgóorlu tey loolu rek la ko yàlla bëgg muy ilaa man xatallaa bi xalbin salim kon ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax a baax laabal suñu xol yi yéenante jàmm ndax yéenante jàmm moom li tax mu am solo sëñ Cheikh Fall ma war da daan wax kat naan yéene moom ab joxañ la rek ndax joxañ boo xasee def nii benn baaraam rek ka dem waaye ñett yi def yëpp yow la ñëw kon ku yéene na nga yéene lu baax ñu yéenante jàmm bëggante jàppante te yàlla tax ni ko jëwriñ sëñ Mbàkke waxeet muy fas yéene góorgóorlu ci jaamu yàlla ndax inda akramakum indallahi atqaakum ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla kon ñu fas yéene ci góorgóorlu bu baax. jàmbaar la àll ma ni law Cheikh Issa jënn su jot Cheikh Bamba nee na yàlla xamal na ma sama bi Cheikh Bada jënn jàmbaar la wa tufina wa xawina wa kullana wa xablana kunnan xitaami rabbana wa salliyan ala nabi wa salimi wa kadibi jada kulla muslimi yasir la ilasi daxasara fa kullu ma yasartahu tayasara fika wa fi innaka alwahhab ya man bi lam yarhani irhab sayyid bi kawnika jamil zairi wa batinin ya muslima zairi ya fadilan fadalawul khalaq ya man bihi farakhani imlahu wajhtuka alyawma warisahu a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëfati Serigne Touba yaa maam Cheikh Issa asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Touba Njonge ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare te di leen baalu àq ci bis bii ñu jógee muy bisub Aïd di bisub jullit yi kenn ku ne ngi lay jox loxo di la baalu àq di ko teg ci loxo imam Serigne Modou Fall ak chef de village ba Baye Ndonga Fall ak mboolem waa Njonge Fall yépp di siyaare Seydina Aliou Jenn mii nga xam ni moo waral lépp tey man nag samay kàddu bopp laay waxee yi nga xam ni sama digganteeg moom la loo xam ni yàllaa ko def ndax ñoo bokk lépp bokk Cheikh Issa bokk sëñ Bassirou dal bokkatiwaat sëriñ Cheikh Koumba muy sunu kilifa ci lépp ndax loo gis rek su amee rek daa am lu ko waral muy cant gi ñi lii tuutànk yi di def maanaam waa daayira bi di def maa ngi jégalu ci baat tuutànk yi lii lu am solo la waaye nag su matut woon li mat lii du am kon moom mii la waaye tamit ñii dem def na kon ñu ngi sant bu baax a baax li may wax sama diggante ak moom nag day sunu waajur du suñu mag day sunu waajur ndax maa ngi fàttaliku sama taaw bi ma njëkk am bu góor man ku ne xam ne kër Serigne Saliou laa yoroo ma xalaatoon ko tuddee Serigne Saliou sëñ bi daal may woo daal tuddee tur wi Serigne Bada mu bàyyi ba tàkkusaan mu daan may woo
ni ma kat xam naa ne am nga kooku bëggoon a tuddee waaye damaa gis sa diggante sëñ Bada foofu nag laa jël samay bët ak samay xol lépp bàyyi ko xel nga xam ni kat kilifa ak ñuy bàyyi xel kilifa ak ñuy soññi kilifa ak ñuy teg ci yoon maanaam loo gis rek li Baye Ndongo Fall mi wax léegi lu dul kilifa rek du dem kon ku am sa kilifa fonk ko bu baax a baax ngir yàlla ak yonent bi waaye bu ko toppee ci dara jaam bu ko toppee ci dara toppal te yàlla rek tax man sëriñ bi yàlla rek laa ko toppee barke sëriñ Touba waaw tey jii lii sama xol dafa sedd lool wëlbati ko waat moo ma indi fii ci Njonge kii ak safara ci Kajoor gi daara ji ma am jokkul moo ko dox ma ànd ak moom ak ngoon su ma fàttaliku bis bi ni Oustaz Fall mi di yoonal soxna Xadi Ndooy yaakaar naa jaaroon naa ca bi àndee ñu yëg sereet dem ba àgg ñu daggal ma kër googu mu teg xeer wa yëkkati alalam moo njëkk yëkkati alalam teg ca kon loolu biir nañu ñu wax ko ndax kilifa noonu lay doxee ndax kat mënoon na ni ñoo bokk bàyyi rek jéemal def li ma def wan mooy waaye nag damaa teg ci yoon ba noppi ànd ak man waaw xelam day ñëw xalaatam day ñëw doolam day ñëw kon nag loolu ak sant dong la ak sant dong ñoo ngi nag sant bu baax a baax te nii ngeen ko jàppee ndax ni ngeen ko jàppee moom noonu dong lan war a jàppee sëriñ waaye tamit ni mu ànd ak yéen noonu la ab sëriñ war a ànd ak taalibe ab ànd li Sëriñ Abdou Lahad waxoon rek ànd boo gis mu tàqali ko rek dañoo teg nit ki lu mu mën baa ñu mu gànt lu mu man te lu yaakaar naa loolu dalu seen diggante bi kon ñoo ngi ñaan ci barkeb Cheikh Issa Diène barkeb sëñ Bassirou Diène yàlla na ànd bi yàgg yàlla na xéewal yi yokk mag ñi yàlla na fi yàlla bàyyi gone yi yàlla na mottali yéene mag ñi ci barkeb Serigne Touba da ngeen a fàtte nag nawet bii ndax nawet a ngi dëgmal te ku ni baykat fàttalikum nawet Serigne bi ñu ngi la koy dénk nga ñaanal mu teel a taw lool te meññ te yaatu te barkeel ci barkeb Cheikh Issa Diène man nag maa ngi sàkku ngeen ñaanalal ma ko suñ borom guddal aw fen may ko ak wér ci barkeb Cheikh Issa Diène lii ma bëgg a wax lépp mënu ma koo wax ndax xol bu fees waaye nag il faut que ma jéem a wax ndax ak cant la rek ak cant la te lu ne war ndax doomu aadama moom su la defalee da ngaa war a wax hal jazaa'u l-ihsaan illa l-ihsaan kon nag yàlla nañu suñ borom gën a sàmmal suñu taalibe li may dolli ndaw ñi nag mooy ab sëriñ doo ko topp ci oyof ab sëriñ doo ko topp ci nangam sëñ bi am na lii dinaa am lii sëñ bi def nii dinaa am lii déedéet da ngay xool la sëñ ba nekk ci digganteem ak boromam nga topp ko ki sëñ bi tiitaroo dëgg du borom 4x4 du borom alal du borom dara ki sëriñ bi tiitaroo mooy ki gën a topp ndigal suñu borom yi ki noppal sëñ bi mooy ki jaamu yàlla fonk ñaari waajuram nekk ci li ko war ndax as gor gu ne war naa xool moroom nawle man de su ma xool nawle damay xool ndax diw mii bëgg naa mel ni moom su ma bëggut a mel ni moom rek kooku du sama nawle kon ab taalibe nay xool ni sëriñam nekk mu nekk ca ku ne xam na ni Cheikh Issa Diène mu njëkkut a ñëw kër Sëñ Touba waaye nag la fa ñëpp jëlee la fa jëlee baa su baabaale wut la fa nekkoon lépp sax yóbbu baa mu ëppale ca ndax koo xam ni dafa liggéey ba xam ne lépp lu mu romb mun bul fàtte Issa ak waa këram ñun nag kañoowuñ ko li tax ñu ne kañoowuñ ko ndax Cheikh Issa daan na wax naan du ma naw xawma law be xawma sax du ma naw ab tëgg ca caam maa ngi koy nawee ca ëllëer ba mu tëgg te mënuma koo tëgg kon nag loolu Cheikh Issa nekkoon nañ ca nekk loolu Cheikh Issa Diène nekkoon nañ ca nekk daa ñëw kër Sëñ Touba mu njëkku faa ñëw waaye nag dabe na ba raw lii firndeel la képp ku wàcc kuy bokkut kuy santut jenn ku santut nangam ku yaakaarum jenne am nga xémmem teefu jaar bunt kër Cheikh Issa ndax la nga matulul mu matale la kon loolu benn la ci jumaay njaareem ji ba ilaa yow mi din suñuy sët ak suñuy sëtaat saa bu ñëwee fekk fa jëfu Cheikh Issa loolu ñaareel la kër Sëñ Touba ga la gën a taaru Cheikh Issa ko fa defal yoonu murid nag Serigne Cheikh Issa Diène Cheikh Ibra Fall suñ ci génnee rek gasi asalaamaaleykum wa rahmatullah bi suurati nasri wa tabbat kufa aqidatal usadi wala kufa ila siwa nahwi wa bil ikhlasi julli ila al jannati bil ikhlasi
رزيد يا سكور سل بسلام على الذي فاق بأحسن الكلام سيدنا محمد والآل وصحبه في الهال والمال ولتكفني بحق سورة الفلق وسورة الناس يا من خلق واكتب له صلى عليه بالسلام في آله وصحبه باقي السلام بكل حرف من تلك الحروف بسارة ينمو بها المحروف بكل حرف من تلك الحروف بسارة ينمو بها المحروف وقد تسن بي وهو يبيمها وراد لي كل الكنود جمها وجاد لي بكون سن اسم الصفاء لي وللأمة عيس كسفا وكف عني جملة الرسايا به وساق لي به المسايا فإنه جل على ساق الخدير وبالإجابة دعاء داعي الجدير خاطبته بالسكر والثناء اسبك هني قد نفى العناء يا من سؤال خير عندي للدلال إذ كنت لي بكرم يا سر جلال يا الله يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب سيدنا سي المعجزات بسلام في الآل والصعب مصحصح السلام وكن لي الدهر وكن معي وكن لي سائقا فوق مرامي بكن واجعل بجائي حياتي السافية لك به مع أجور دافية سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على محمد حمدا لمن بالعلم والعبادة يامر من يرزقه السعادة مسليا على الذي من اقتدى بشرعه الساهر كان مقتدى سيدنا محمد باب الفلاح وآله وصحبه سوي الصلاح هذا وإني اليوم يا حليم جئت هنا وإنني مليم بنيتها هنا بناء أرتجي منك به افتتاح كل مرتجي كن لي وكن لكل من يعينني ونجني من كل ما يهينني واجعل بنائي ذائه لي صلام دار السلام بالذي جل الزلام وصليا عليه بالسلام وآله وصحبه الأعلام وكل من خدمنا أو زارا فكن له واغفر له أوزارا وكل من خدمنا أو زارا فكن له واغفر له الأوزارا وكل من نوى لنا أعمالا فاغفر له وهب له الآمالا وكل من حسدنا أو عادا فلتره التهديد والإعادة ومن إلينا قلبه قد مالا فارزقه علما أو هدى أو مالا واجعل بنائي بناء عافية تدوم في الدارين خير عافية واجعله يا مولاي موضع الهدى واقض به حاجة من رام الهدى واجعله ربي موضع التعلم وموضع الفكرة والتفهم وموضع الترشيد والتعليم وموضع التصويب والتفهيم واجعله موضع خروج من ظلم للنور واكف عنه كيد من ظلم وبوئ عنها دار الاتباع لسنة لا دار الابتداع ولتجعلنها جنة المريد عن العوائق عن المريد
وكلها في السر والإعلان حتى تسير علم الأوطان ولتجعلنها جنة معجلة جالبة لجنة مؤجلة ولتجعلنها مسكن الإيمان ومسكن الإسلام والإحسان وعمرنها بالتقى والنور والزهد والورع في الدهور ونجنا من فر ساكن البلد وسر كل والد وما ولد بك عقبت يا إلهي أسدا وعقربا وحية وأسودا وعاقدا ونافسا وسارقا وعائنا وصاحرا وطارقا والإنس والجن مع عنا وعن جميع من قد أسلموا فيما حلا بألف ألف لفظ لا حول ولا قوة إلا بالإله ذي العلا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ñi ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla bàyyi ko sunu kanam lii mu jiite di lislaam bi yàlla dimbali ko di nuyu suñu rakk ji nga xam ne suñu borom moo wax ci alquran haaruna aqi usdud bihi asri kay nusabbihaka kasira wa naskuraka kasira innaka kunta binna basira di nuyu magi dëkk bi ci njiital chef de village Baye Ndongo ak imam nga xam ne si li lépp ci seeni jàppale la ak seeni ndimbal waaye mu mel ni li may faral di wax naan man de Cheikh Issa Diène nii mu demee dëkk bi su ma ko teeloon a dégg moom ba may fer rek laay ñëw ba ma feree kon laay ñëw kon fi laay jànge kon lépp fi laa koy defee waaye bi ma demee ba toll ci génn di ànd ak sëñ bi di fi ñëw loolu waxuñu ko waaye dañ koo jëfe googu nag bi ma ko gisee tamit ci la yàlla dogal ma ñëw fi ginnaaw bi ci laa dégg yi nga xam ne si noonu la dëkk bi doxee ak maam Cheikh nga xam ne si bi ñuy denc Baye Góora jëwrin sëñ Yuusu wax na lu mel noonu nga xam Cheikh Issa lim cëralee dëkk bi ndax xam ngeen ne Cheikh bi nga xam ne si mooy Cheikh Abdou Lahad Mbacké dafa wax ni sëriñ bi ni muy defee nga xam foo lamb daj ko nee na kenn bëggul di sa morom ndax xéewali la sëriñ Touba defal mu mel ni loolu moom ñëpp la ko defal waaye Cheikh Issa tamit li nga xam ne si loolu la ko yàlla defal maanaam sédd na ci dëkk bi bu baax a baax a baax a baax ndax dégg naa ci ay xisa yu bëree bëri yoo xam ne si wax dëgg yàlla séddu nañ bu baax a baax nga xam ne si keroog lim ci wax sax tabarakàlla day mujj maanaam ba ci ni maanaam ku fa jëlee soxna sax Cheikh Issa dem na bay dénkaane ku fi mën a amee soxna sax nga amee ko fi ndax maanaam lim fi def kon yooyu yëpp muy lu siiw a siiw loo xam ne si kon lu yàgg la mu mel ni njabootam géppit loolu maam Cheikh jàpp lañ jàpp ndax sëñ Baara Jenn mi njëkk a toog ab jataayam moo natt dëkk bi sëñ Basiiru fii la dëkkoon nit Jekke Faal tudde naa ko sax Jekke Faal nga xam loolu lépp seeni yéene la yu wàcc si dëkk bi Cheikh Abdou Latif lim yëkkati na dugal si jumaa ji ba tàyyi ak yu bëree bëri nga xam ne ku fi toogal ba ci ayam gi nga xam ne si suñu maam Cheikh Abdoul Alim nga xam ne si ci la lii nga xam ne si li Serigne Touba doon wax naan maasa a xal bi wa ahlal jan ba nga xam fu mu toog mus faa jaar rek yëkkati na fa néegub yàlla ba la ko naqari woon nee na mooy jumaa yi njaareem kon jumaa ji àgge ci maanaam ak xilaafa muy Cheikh Abdoul Alim ba ci sunu waajur muy Cheikh Sidi nga xam moom tamit boo dee toog ci moom da ngay gën a bëggaan mbokk ndax da ngay toog bay waaj a dem sax mën la toogal laa léegi mu la waa njonge nga xam ne si kon ak mbokk lu amam solo la lu amam doole loolu lépp nag dëkk bi séddoo ko ci kon mu mel ne kon tout tànk yi lii ñu def nii ci seen deret la nekk
li ñu def nii ci seen deret la nekk nga xam ne kon day mel ni inal xuluqa dassaas li ñuy wax arab di wax maam kon lii ci seen deret la nekk mu mel ni kon mag ñi ci lii lañ newoon ba jóge fi mag ñi tamit fii lañ jaar ci ni ko Baye Ndongo nettalee ba jóge fi yéen tamit ci lu tànk yooyu ngeen jaar kon ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax di leen ndokkeel bu baax a baax di ziyaare suñu rakk ji ni ko Oustaz waxee ndax Haaruna dani Muusa dani Muusa dani Haaruna kat na ñëw jàppale ma kon moom mi ngi may jàppale bu baax a baax bari na loo xam ne si ni may sakke noonu laa koy sante ma ngi dëkk bi wax dëgg yàlla fii nii ñu teertoo neex na lool Baye Oustaz damay mujj yërëm ko lool sax ndax bëggam lu baax Baye Ndongo mi noonu kon mu mel ni daal day mel ni maanaam naaj wi xaw naa tàng te liñ bëggoon a yéen yëpp sax mënuñu ko wax xanaa kay ngeen xam ne xam ngeen ko rek loolu la bu ko defee rek ñu daal di ñaan ndax mel ni xaw naa tàng lool soxna yeet ñoom tamit ñu ngi leen di gërëm ndax kenn amul seen pay ak gone yeeg waa dëkk bi ñëpp rek ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax ak waa tund bi yëpp ñu ngi sant ñëpp ñu def nag Fatiha ak Falaq ak Naas